taskatu xabaar yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di leen gërëm ci teew si bi nga xam ne teew si ngeen ko fii ci makkaanu parti socialiste ngir déglu waxtaan bi nga xam ne opposition bi demoon bokk ci dialogue bi bëgg na ko am ak askan wi te jaarale ko ci yéen ñu leen di gërëm nag di leen sant te di leen feddali suñu jàppale ndax bu dul woon ak taskatu xabaar yi xaj na réew mi benn kàddu lañ fiy dégg te du am ñeneen ñi nga xam ne dañuy taxaw pour jottali yeneen kàddu yi nga xam ne dëppoowul ak xaj na li gouvernement bi di wax. dogal bi ñu jël nag bokk ci dialogue bi dafa nekk dogal bu nga xam ne warul betti kenn ndax Sénégal la ñu dëkk fi la ñu bokk te ñépp xam nañ ne Sénégal dëkku dialogue la dëkku waxtaan la dëkku pencoo la ba suñu démocratie jéego yu mu def rek ba jëm ca kanam li ko lal mooy waxtaan ndaka jekk dañ daan waxtaane mbirum réew mi te ci biir waxtaan yooyu ñuy waxtaan ci la ñuy gën a suuxat li nga xam ne mooy suñu démocratie suñu réew nag moo tax mu xam ne waxtaan mënul ñàkk surtout diggante ñi nga xam ne ñoo yore nguur gi ñi nekk ci kujje gi ak ñi nga xam ne société civile lañu bokk loolu dañu xam ne mënul ñàkk moo tax ñu taxawal ci biir réew mi benn bis bu nga xam ne journée nationale du dialogue la ñu ko tuddee ñaar fukki fan ak juróom-ñett yu nekk ci weeru mai ñu taxawal bis boobu ngir nag wéyal aada jooju ak nekkin woowu nga xam ne moom lañ mas a nekkee moo tax ñu dem bokk ci dialogue bi naam xam nañ ne réew mi ñu ngi nërmel démocratie bi xam nañ ne réew mi ñi ko yore ñu ngi song kujje gi xam nañ ne ñi ko yore ñu ngi songu taskatu xabaar yi xam nañ ne nanguwuñu daanaka kenn ko wax lu dul li ñu wax ñoom walla soo waxee lu dul li ñu wax ñoom ñu dal sa kaw loolu moo tax ay ancien DG ay ancien ministre ay ancien député ak ay tam nit ñu nga xam ne ay activiste lañu tey jii ñu tëj leen ci biir kaso bi walla boog ñu nekk di leen xoqatal fu ñu mën di toll xam nañ itam ne léeg-léeg ñi jiite sànni ñu ay xeer ci kàddu yu nga xam ne dëppoowul ak ni mu waroon a dëppoo kàddu yu nga xam ne kàddu yu ñàkk kersa la walla kàddu yu nga xam ne kàddu yu metti la bu ko nit ñi dee dégg waaye loolu lépp daal taxul ñu ne du ñu dem waxtaan parce que ñun ay responsable lañu dañu bokk ci ñi nga xam ne dañu tabax réew mi fépp fu ñu waxtaanee ci wàllu réew mi daañ fa dem wax fa suñu xalaat la ñu nangu ñu nangu ko la ñu nanguwul ñu xamal ñépp ne nanguwuñ ko bu ñu sañoon ci waxtaan bii nga xam ne moom la ñuy génn ñu waxtaanee wàllu koom-koom waxtaanee wàllu suñu finance publique yi waxtaanee mbir yi nga xam ne yéen ñëpp yéen a koy dégg muy laal syndicat yi muy laal travailleurs yi muy laal secteur social bi suñ sañoon yooyu yëpp ñu waxtaanee ko tey pourtant bind nañu ministre de l'intérieur bi nekk suñu sañoon waxtaan woowu waxtaan wi ñu boole ci poñ yi wante àdduwu ci
àddu bu nga xam ne moo ñu gënal ñépp xam nañ ne koom-koomu réew mi mu ngi ci problème wax ji ci mujj yi mooy wax ji nga xam ne FMI wax na ko ba ñépp dégg ko kon nag tey su fekkee dañoo war a taxaw def bilan dañu gis ne waxtaan wi waxtaan la bu nga xam ne am na yu mu jur ci wàllu accord am na yu mu jur yi tamit ci wàllu désaccord maanaam am na yu nga xam ne déggoo nañu ci am na yu nga xam ne déggoowuñu ci li ci ëpp solo nag ci yi ñu déggoowul mu ngi jëm ci wàllu dellutu ginnaaw bi nga xam ne mën nañ ko waxee noonu nguuru Pastef dellu na ko ginnaaw ci mbir yu nga xam ne doon na ko wax démb bi mu nekkee ci kujje gi te tey bi mu yoree réew mi mu am beneen taxawaay loolu jàpp naa ne moo indi ku mel ne président Moustapha Diakhaté ñu teg ko loxo moonte ñun de ca biir waxtaan wa defoon nañu benn appel ngir wax président de la république ne ko comme dafa woote waxtaan dafa woote dialogue na mbir yi nag commencé tegu ci yoon surtout wàllu liberté yi liberté d'opinion liberté d'expression ak wàllu ñi nga xam ne dañ leen di jaay doole di leen teg loxo te teguwul fenn defoon nañu appel bu nga xam ne bi dialogue bi jeexee mais dafa mel ne appel boobu moom président de la république dégg ko dafa mel ne itamit taxawaay bi am ci mbirum Moustapha Diakhaté ak yeneen mbir dafa dëppoowul ak moom li mu waxoon keroog bi nga xamee ne ñu ngi doon ubbi ndajeem dialogue mi moom mu wax ne taxawaayam mooy taxawaay bu nga xam ne daa bëgg di dalal xel yi di dalal xol yi dafa bëgg yi tamit dëkk bi nekk ci dal te loolu moo tax fu mu toll muy tàllal loxoom di ko tàllal loxoom ñépp wax nag dañu wax ne dafay nuroog jëf te li nga xam ne mooy jëf ji ba fi mu toll dëppoowul ak wax jooju nga xam ne waxoon na ko rapport yi nga xam ne jébbal nañ ñu ko nag rapportu néggandiku la muy rapport provisoire yéen ñépp demoon ngeen ci dialogue bi ngeen dégg ngeen ñi yore woon rapport yi ñu ne lii ñu leen jébbal ay rapport provisoire la maanaam daje amul pour ñu dëggal lii nga xam ne moo jóge ci waxtaan wi xayma bu gàtt nag bu ñu ko defee dañuy gis ne commission processus électoral ak commission réforme des institutions am na ci ay accords yu am solo yu nga xam ne am nañ ko fa bu ñu ñëwee nag ci commission bi nga xam ne mooy démocratie liberté ak droit de l'homme mën nañu wax ne foofu moom échec total presque moo fa am ndax ñàkk déggoo bi ci mbir yi bari na bari gu nga xam ne wàllu commission boobu moom lañ fa doon xaar gisuñu ko ndax maintenant bu ñu yemee loolu daan ci desuwaat léegi ci wàllu commission démocratie boobu mais bu ñu tàmbalee ci processus électoral waxtaan bi amoon na solo mais li ci ëppoon solo ci ñun mooy li ñu wax mode de scrutin maanaam wote bi nan lañ koy tëralee tëralin wu nga xam ne yow boo wotee ba pare la nga am ca kees ya buñ la ko nattalee ci conseils municipaux wala ay conseils départementaux wala ay députés mu dëppoo ak la la askan wa jox dañoo gis nag ne Sénégal mode de scrutin bi nga xam ne moo fi nekk ñu koy doxal boobaak léegi lay génne ca kees ya ak lay nekk assemblée nationale day wuute lay génn ca kees ya ak lay nekk ca conseil municipaux ya conseil départementaux ya dafay wuute masalan da ngay bokk ci wote téeméer bu nekk nga am ca juróom fukk ak ñeent soo demee assemblée nationale téeméer bu nekk nga am fa juróom-ñett fukk
ñu gis ne loolu wax dëgg yàlla du justice ñu jàppoon nag ne ñoom bu ñu ñëwee daañ nangoo jubbanti loolu comme ñoom ni ñu ko daan waxee bi ñu nekkee ci kujje gi waaye bi ñu waxtaanee ñoom seen wàllu bopp dañ ne daal fañ taxawoon yëfi daal fa mu nekkoon démb daal baax na jarul soppar ñi loolu nag mu nekk lu nga xam ne lu xaw a doy waar la wàllu commission réforme des institutions xaj na ci yu bare bari déglu nañ ñu commission de réforme des institutions yu bare bari déglu nañ ñu du ñu am jot pour ñëwaat ci mais ñàkkul ne daañ def document bu nga xam ne daañ ñëwaat ci yooyu yépp mais am na ci lu nga xam ne war nañ ko leeral mooy li ñuy wax organe de gestion des élections maanaam kuréel bi nga xam ne moo war a saytu élection yi ndax ñee ngi naan CENI ñi naan Sénat ñi joxe tur ku ne yaa ngi wax mais ñu li ñu intéressé mooy bala ñuy sóobu ci loolu dañuy xam d'abord lan la ëmb lan moo ci nekk fan la jëmale réew mi est-ce que loolu dina yokk démocratie bi wala du yokk démocratie bi est-ce que loolu dina gën a naatal dina gën a taaral sunu démocratie wala du ko gën a naatal wala du ko gën a taaral est-ce que loolu dinañu may ñu jàpp ne président de la république premier ministre ministre de l'intérieur maanaam exécutif bi amatuñu doole ci wàllu élection yi ni muy doxee mais tant que garantie yooyu amuñu ko nag comprendre leen ne du ñu mën a sóobu ci lu mel noonu wàllu bu ma ñëwee ci commission jël si waat ci commission démocratie ak liberté comme ni ma leen ko annoncé woon léegi li njëkk a waxtaane mooy rationalisation des partis politiques ñun ñëpp nangu nañu ne parti politique yi bari na nangu nañu ne parti politique yi war nañ leen a jubbanti waxtaan yi nga xam ne moo jiitu woon ci biir réew mi daanaka waxtaan bu ñëw loolu su ñëwee ñëpp daaj ànd ci loolu mais nu ñu koy defee nag loolu mooy li nga xam ne moom la ñu war a waxtaane bu baax a baax ba déggoo ci te ci biir waxtaan woowu nag li ñu tënk mooy daañu wut benn loi bu nga xam ne d'accord nañ ci benn loi bu nga xam ne loi générale buy wax ku bëgg a créer parti yan condition nga war a sàmmanteel buy wax parti yooyu nañ lañ leen di financer ndax parti bu fekkee dafa war a am financement public nan lañ koy defee waaye tamit lan mooy àq ak yelleefu parti yi loi boobu yépp nag war na ko ëmb war nañ ci waxtaan mais dañu bëgg nag waxtaanu loi yooyu buy am ñun ñëpp ñu fekkee ñun ñëpp ñu teew ku jógi teew opposition teew société civile teew ñëpp teew waaye bu ñu xëy rek tëlee lañu loi bu nga xam ne bañ koy def ñun fekkewuñu ko wàllu calendrier républicain maanaam fexe ba réew mi juróomi at yi nga xam ne moom la président de la république am du at mu rekk ñu wote loolu lu xel mën a jàpp la waaye ñoom ni ñu ko bëgg a defee ak ñun ñi ñu yaakaaroon ne noonu lañ ko war a defee dañoo waroo foofu ndax ñoom dañoo bëgg bu ñu defee élection présidentielle rek boole ko ak élection député yi ñu ne leen nag loolu depuis 1992 dañuy séparer élection présidentielle di séparer élection législative donte nag mën nañ koo def ci benn at mais foofu waxtaan wi dafa mel ni ñoom daal dañoo bëgg a dellu si ci li nga xam ne daanaka akki la woon yu ñu amoon bu yàgg-yàgg feneen seen fu nga xam ne dañu fi bëgg a dellu si mooy li ñuy wax statut du chef de l'opposition xam ngeen ne loolu mu ngi suñu constitution waaye boobu ak léegi kenn doxalu ko ñu jàppoon na ñoom bu ñu ñëwee xañ na daañu ko doxal waaye ñoom bi ñu ñëwee bi ñu tegee wax ji dañ ne comme léegi président de la République mënatul nekk président parti soo amee chef de l'opposition daa war am chef de la majorité xam nga loolu mooy bëgguñu koo doxal rek mu nekk lu nga xam ne tamit foofu déggoowuñ fi cumul de mandat maanaam nit ki nekk lii nekkaat lii waaw am na ci yu nga xam ne war nañ leen mën a séparer ànd nañ ci waaye ñoom la ñu àndoon démb ñu war leen a séparer par exemple nga nekk député nekk directeur général ñoom dafa mel ne dañoo bëgg a maintenir loolu tey mu nekk lu nga xam ne
lu doy waar la foofu tamit donc cumul de mandat yi ni ñu koy defee ak lan la dit mën a boole ak lan la dit mënul boole député ministre député DG député président de département ou leneen waxtaan woowu bi tamit jubóowuñ ci ak ñoom mais li gën a garaaw mooy déggoon ngeen waa PASTEF bi ñu nekkee ci kujje gi ñuy wax di jëm ci wàllu liberté yi liberté d'expression liberté d'opinion di wax lu jëm ci article 80 di wax lu jëm ci article 254 ak 265 ak sax yeneen article yu nga xam ne ndaka jekk ñoom dañoo amoon taxawaayu article yi dañ leen war a sopparñi dañ leen war a tërale neneen dañ leen war a encadrer waaye ci dialogue bi nag moom dañ ne yooyu baax na nañ leen ba noonu bëgguñu cee yëy yàbbi Sénégal soo déposé sa demande pour manifester préfet day xaar ba mu des benn fan walla ba ci bis bi mu tontu la ne la d'accord naa walla d'accorduma su ne d'accord naa doo am jotu waaj su ne d'accorduma yi tamit doo mën a jël mbir mi nga yóbbu ko ci yoon ñu ne woon diggante dogal bi nga xam ne moom la préfet di dogal ak bisu manifestation bi nañ ci doxale ay fan yu nga xam ne dina may ki ñu bañal manifestation mu mën a dem ci yoon mais loolu yi tamit gars yi nee nañ li fi nekk nii baax na ñu ne kuy manifester ci biir Sénégal fépp yam amul commune bii duñ fi manifester amul commune bii yoon amu fi amul commune bii lii amul commune ñu ne kuy manifester war nga mën a manifester fi nga bëgg a manifester moo xam ci bépp commune bu mu nekk ci biir Sénégal waaye loolu tamit ñoom lañ daan wax démb tey jii nee nañ li fi nekk baax na donc buñ ko xayma waxtaan wi mën nañ wax daal ne dafa diggu dóomu am na ci yu nga xam ne am nañ ci ay déggoo mais lii fondamental li ci ëpp amuñu ci ab déggoo ñun ak ñi nga xam ne ñoom lañ doon waxtaanal loolu nag te même yi ñuy déggoo yu ci bari mën nañ ko jàppee déggoo néggandiku rek maanaam déggoo bu nga xam ne déggoo bu ñu war a saytuwaat la ngir seet nu ñu koy doxalee maanaam tey bu ñu nee d'accord nañ ci bulletin unique mais dañu ne nañu d'accord de principe la mais nañu créer commission modalité pratique bu nga xam ne moo ñuy wax loolu nu ñu ciy demee daanaka déggoo yu bari yu ñu am i tamit noonu rek la demee d'accord nañ ci waaye xamaguñu noonu lañ ko war a doxalee loolu nag li ñu jàpp ne mooy mën a sottal waxtaan wi parce que jàpp nañ ne waxtaan bi sotteegul poñ yu bari leeragul li koy mën a sottal mooy ñu tëral benn comité de suivi bu nga xam ne état bi daf ciy nekk majorité bi nekk ci société civile bi nekk ci ku jege nekk ci ñi ci war a bokk yépp bokk ci ñu settali waxtaan wi ba mu set ba mu gën a leer ba ñun ñépp ñu d'accord ci tëralin yi parce que bu dul loolu accords yi nga xam ne yépp am nañ ko ak principe d'accord yi soo moytuwul du jariñ dara soo moytuwul kenn du ko mën a appliquer moo tax nag président de la république nga xam ne moom moo jiite réew mi incha allah daañu ko bind bataaxal ci poñ yi ñu wax yépp ak suñu gis-gis bataaxal bu ko xam ne daañu ko jébbal pour mu xam ku jéggi lan mooy taxawaayam parce que bëgguñu tamit nag mu nekk président benn nopp ñenn wax ko rek mu ne xañ na kon de li ñuy wax mooy dëgg walla moom la ñu war a wéel te fekk xañ na dëppoowul ak li nga xam ne ñun moom la ñu xalaat moo tax ñun ñu ne daañ ko bind moom bataaxal bu nga xam ne daañu souligner problème yi ñu wax léegi daañu ko ci déglu yi tamit fexe nag ba bépp poñ bu nga xam ne waxtaane nañ ko settali ko ba mu set ba ñu d'accord ci mu wéyal ko
mais lépp lu nga xam ne d'accorduñ ci wala bañ ci waxtaanee aussi ñoom amuñu suñu kàddu su ko président de la république wéelee aussi boppam la ko wéelee mais ku jegi moom àndu ci loolu ñu ko wax ñu wax ko mu leer a leer te kat bu demee jël décision unilatérale bu nga xam ne moom dong moo ko jël te waxtaanu ci ak ñun ba mu leer nañ bu ko jëlee moom dong la engagé te loolu tamit ban naa tax même accords yi ñu amoon ak moom ci biir dialogue bi accords yooyu yëpp opposition bi dellu ci ginnaaw su ko defee nag ñu mel ne dialogue bi amul woon lu mu jëriñ donc li ñu koy ñaan daal mooy bala muy jël benn dogal na ko wóor ne dogal bi muy jël consensus la et que ñi nga xam ne ñooy ku jéggi opposition bi ak société civile bi ku jéggi majorité bi ak société civile bi ànd nañ ci loolu mooy tënk bi ñoo ngi leen di gërëm ñoo ngi leen di sant wasalaam